suñuy soxla bari na lool suñuy aajo bari na lool soxla yooyu bokk na ci gën a jegewantu ak daara yi te parce que ci société bi lañ bokk soxla yi daf ciy bokk nag ñu gën a jegewantu ak daara yi ba nga xam ne yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñu mën ñu cee satisfaire ci ay nekkuwaay yu gën a baax ci dund bu gën a mucc ayib ci ay dëkkuwaay ndax sëriñ daara yi bëri na ci ñoo xam ne ci luyaas lañ nekk donc suuf si war nañu cee jox suñu cër tey waroon nañoo am fii ci Médina fu mu fi mën a doon rek cité boo xam ne cité sëriñ daara yi lay tudd loolu ñu ngi koy demandé soxla nañ ko te yàkkamti nañ ko lool cité boo xam ne sëriñ daara bii su ubbee buntu kër sëriñ daara lay jàkkaarlool ba cité bi jeex loolu soxla nañ ko fii ci dëkk bi te yàkkamti ko lool ñi ngi leen ciy xaar nag ñoom te yaakaar nañ leen ci itam. modernisation nga ma laaj bokk na ci loolu tey ñii taxaw ci suma gannaaw ñu ci bëri ci ñoom wala ñëpp sax laa mun a wax boo demee ba ci seen daara yi rek nga xam ne su ñuy wax modernisation rek fii la modernisation am ndax bëgguñ benn xale bu xiif doo ko fa fekk bëgguñ benn xale bu taq bal dañuy wax ne sax xale bi toujours ni muy nekkee ci daara ji moo koy gënal ni muy nekkee ci kër ay waajuram. ñun ñi jàpp na ay taalibe lañ dañoo nekk ak ay sëriñ daara yoo xam ne dañoo yore njaboot maanaam yore mbooloo te xale yooyu ñu yore seeni waajur xaq ji war ci xale bi duñ ko matal su ko defee comme sëriñ daara bi dafa jaayanteeg yàlla moom pour liggéeyal alquran ni mu mën a def rek mooy pexe yoo xam ne dina ko mën a def ba dund mais pexe yoo xam ne itam dina ko mën a def ba xale yooyu mën a jàng.